tabaraka wa taala boroom yërmande ju lëw ji boroom lewet gu lëw ga te dara ump ko lëwéy na muy leere ci ñun la ca kanam noonu la ko leere ba leer nañ moom moo dogal nag saa su nekk ak la cay xam ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla yónni jox ko lay yu leer nañ ba bu ëllëgee ci biir ku tegoon tànkam fa ko yonent bi teglu woon du jàq du tiit du rët bu ne dee jàq tiit rët ndax gisut lu mu xam ndax gan la fay doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo naan ñokket fam toog ñëw jàpp ci loxo yal na ci yàlla boole noo ngi bal xaq nag ñëpp tey balu xaq ñëpp yal na yàlla boole jëkkal di ndokkeel jullit yëpp ci jaamu yàlla gu mag gi nga xam ne moom la ñu jóge fan yii doonte jaamu yàlla du jeex waaye yàlla sàkkoon na nag ci at mi weer woo xam ne daf ne bu ñëwee nañ ko woor bëccëg yi ku ko man mu taxaw guddi yi weer ko jàll na lañ ca def yàlla na ko suñu borom nangu fi mu toll nii nag leer na nañ ñi ne ña cay am ña cay tonawu seen tonawu ma nga fa toog di leen nekk waaye ña ca newoon yàccaaral ñàkk gu leer nañ bu tàmbalee tey jëm ëllëg it ma nga fa toog di leen nekk ndax foofa ku fa xas ba dem dellu si wat amul la wéy la kon boog noonu la yàlla bind suuf si ak li ci kaw lépp looy seen rek bu xasee ba agsi waxatuñ ay waxam bu fi jógee kay lu ko fi wut la ñuy wax waaye bu xasee ba agsi jàll na kon boog yàlla mi ñu mayoon ñu di ko siintu ba séen ko ba mu agsi bañ def ca lañ man yàlla na nu boole ci ñami wax ne bu ëllëgee lu baax lañ defoon lépp dana leen ko delloo ba dolliwaat ca luñ foogutoon lilladina ahsanu alxusna wa ziyada nit ki nag waris naa jàkkaarloo moom laaj ko ñi nga xam ne dañ caa am lu ne jóg kan ak mën a yëkkati loxoom ne moom lañ ko santoon def na ko bokk yi nag ndigal bu fekkee dafa jóge ci fa mu war a jóge fa cay jiitu mujj ca te pay ga nekk ca peggam mooy ndigalu suñu borom subhanahu wa taala bu ñëwee ku ko man jëfee ko fa kàttanam toll la ca des yéeneem àggale ko jaanam bàcc na lii lañ ma digaloon def naa ko moom ku koy def doo juum kon boog nit war naa mën a yëkkati loxoom kan moo mën a yëkkati loxoom ab laaj la ne moom lañ ko ca santoon def na ca lam man waaye it nit it war naa mën a yëkkati loxoom ne mboolem nañ ko santoon lànk na ko su yëkkatee loxoom ak su yëkkatiwut loxoom yépp dana ko xam ndax gis na ba gaa yi def dañ ca lu musal bu ëllëgee nag li ko tàmbalee tey jëm ëllëg ci kii am lu na jóg nuñ koy mën a xame yàllaa ko xam de waaye man si koo xam ci ay mandarga yi mooy lam nekk woon ci biir koor gi du ko dakkal da ciy gën a sawar ndax am na ñoo xam ne bu ñu leen naree jongentaloo dañ leen dajale fi barab lu mu néew dana mat ay bis boo xam ne guddeeg bëccëg lañ ñuy war a jongante ji la ñuy defaka defaat ba bu ñu fa demee fekk tàmm nañ ko ci seen biir bokk yi nag ana loo xam ne moom nit ki tàggat na ca weer xanaa war na ko man kon bokk képp koo xam ne teel a yeewu gam doon def ci koor gi wéyal na ko mën naa dafa njort ci ne jëfam yàlla mën na koo nangu ndax cëram yi tàmm na ko xol bi nangu na ko waaye koo ci xam ne itam dafa daan dëkke jàng alquran saa bu waxtu bi jeexee mu jël ba ca des
bu fekkee xol ba nangu na ba fii mu nekk mën naa dafa njort waaye koo xam ne it daf ci daan def ay salawaatu ala nabi di jàng xasida yi nga xam ne ñaan la julli ci yonent bi la jéggalu yàlla la tudd yàlla la ak wax ci yonent bi ay jikko koo ca xam ne gën na caa sawar gën koo nangoo dégg mën naa dafa njort waaye koo xam ne it ku mas ne bismillah mi ngi sàkku ndimbal mu gaaw ndax koor gee taxoon na xool ab xolam nattu ay wattam ba xam bi koor gi jàllee nu mu def saraxe kon ci gën a farlu ci jaamu yàlla ci koor gi na xool ba xam xolam nangu na ba tey waaw wala déet su xolam nangoo koor ga jàll na àgg na waaye nag lot ak perte dëgg mooy koo xam ne moom xam na boppam wax naa ko léegi ba koor ga jeexee rek bañ ne weer yi fañ na la ne ñukk teel a yow ne ñukk jàng alxuraan ne ñukk saraxe ne ñukk tudd yàlla daa ko jaare ci ay xasida waaye perte ñeel na koo xam ne yañ doon wax ci koor gi ciy baax baax yépp ay caaxaan la ko jàppe ba mu wéy wóor na ku ne amul benn bu mu ca taxawee jann ca la musa kon boog koor gi jàll na waaye ñaari xaaj rek moo am kii am na ca lam doon wut yëg na ko wala yëgu ko yàlla bind na ko nangul na ko teg na ko fi barab ma ngi koy nekk ndax defee na ko nañ ko sant woon am na ca njëgaru suñu borom ci rëcc yum xamoon ak yum xamul ndax tuub na laata muy dugg ci koor gi dëkkee woon astafurlah ci biir koor waaye am na koo xam ne it am na ca lam doon wut ndax da dégg nga sawara ñii la mel naa la mel mu ragal ko lool ñu ne koor gi ñëw na yàlla ubbi na buntu mu ci sawara mu góorgóorlu ca la man waaye am na koo xam ne it daf daan dakk laylatul qadr ci guddi yi koor gi ba wóor na ko ne guddi yépp def na ca la man kon wóor na ko ne tase na ak laylatul qadr te laylatul qadr xayrun min alfi shahr mooy mën naa ëpp yool jaamu yàlla junniy guddi junniy weer genn guddi gu mën a wecc junniy weer loolu bokk yomb naa xam ci suñ jamono léeg-léeg nit yor këyit woo xam ne këyitu xaalis su demee bañ wecc ko danañ ko ca jox ay këyit te wenn këyit la yoroon woo xam ne gone gu toll ci jàng sàqami sax boo ko joxee mën na ko sàqami jàllale ko te day jur këyit yu bare yoo xam ne dana mën lu bari waaye nag am na koo xam ne wóor na ko ne weer wa dem na yóbbaale lu ko dara mi ngi mel ne taxaw ci fa oto ya di dugale nit ña ñuy tukki di dugal seeni bagage ak seeni yóbbal mu ñëw taxaw rek di xool oto bu dem mu ne ana bu ci war topp beneen taxaw booba fees dem ak i bagage mu ne toj xam na ne yaram yóbbaale luñ ko dara loolu tax day am ci koor gi am na ñoo xam ne weer wa dem na waaye wóor na leen ni weer wa yóbbaale lu leen dara defuñ ca dara moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon waa jii day kuy yéem ba yeboo nga yéem ko kuy yërëm ba yeboo nga yërëm ko koo xam ne weeru koor dugg na ba jeex ak fan ya nu mu mën a toll fanweeri fan la wala ñaar ko juróom-ñeent la dem noonu rek te bakkaar yam amoon dara desu ca yóbbaale wu ko ñee ne kooku moom a tëyram waaye ku dese as tombus mbàkkaar su mu waroon a jégglu te jégglu ko ci koor gi wata ba dem na yóbbaale nag ay bagage te yóbbaale lu ko dara yóbbu jëmm ci yóbbaale lu ko bagage kon boog koo xam ne yëg na tuuti ci ne moom koor ga dem na yóbbaale lu ko dara koor gi day ñëw ko ñëwaat waaye yàlla xam ku mu fiy fekk ñun nag yàlla na fi fekk bokk yi bari doole nekk ci jàmm amuk wér yor ati ndaw yor kàttan amul njariñ su fekkee boroom jaamu ca yàlla la muy nuru mooy ñam ndox ci ab tëli ñam ndox mooy ndox moom mu ngay seen ci tëli bu bëccëgee nit ki daf koy séen ba garab yi
def ca ay carte takk ndeer garab yeeg lépp di ca génn ak tabax waaye su àggee fa tolloo fa mu ko doon séeni du fa fekk sax lu mu wéroo ko ndox kon kattan ak wér ak ne ci jàmm jaamoo ko yàlla lay jariñ fexe ba balaay weeru koor bi ñëwaat lu ko rawoon mu dab ko suñu borom mi ngi koy wax ne koo xam ne yàlla daa santaane mu ne diital benn mu wax ko ca kaw wala mu jëfe ko amalahum kasarabin leneen luñ def di ko def lu dul ak jaamu yàlla kasarabin bi qiyaati yaxsabuhu dam'aanu maa'an ku mar lool day jub xur wi muy mel-meli ndax ndox mu ne alhamdulilahi rabbil alamin dana naan sangu wëgg la mu war ndekete yoo dara kon kattanam googu gi wéram nga amul njariñ su fekkee jaamu ci yàlla yàlla it nee na woon ci alquran fikk bu leen dellu fa ngeen jóge woon fañ jóge woon mooy fan bokkaale yàlla lekk medd jaamu xiram di tudd keneen ku dul yàlla rikk bis ba ngeen demee ba dog yoonu bay seen dëkk ba bu leen dëpp wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu xaasirin waaye ne woon na it ku fasante ak yàlla kóllëre yàlla du fecc kóllëre waaye moom rikk na ko téye bu mu ko fecc bu kenn dema dem ba mu yàgg mu ne lii daa metti kenn mënu ko di ko fas ci xolam ba yàgg mu wax ko ci làmmiñam nit ñi di ko ree def ne day kaf cër ya far lànk wa awfu bi ahdillahi ida ahad kon boog ñu xam ne jaamu yàlla du wér mukk ci ki nga xam ne daf koo jàppe rek weeru koor yi bu ñëwee mu fittiku bu weeru koor yi jeexee mu summiku yàlla mi ñuy jaamu du fi jóge weeru koor yi moom day juddu di màgg ba yàgg mu sëkk ba yàgg mu tàmbalee wàññi ko ba yàgg mu jeex tàkk waaye sunu boroom mi santaane woon ci koor gi moom du daay du maax gëmmut ne lewut mi ngi fi saa su nekk kon ak jaamu yàlla ci dundu nit ki bu koor gi jàllee daf ko war a wéyal jaamu yàlla kañ lay jeex ci nit ki di ko wàcc mooy bu faatoo bu ruu ko rootee daal sedd guyi loo yëngal mu ne seen ndaw boobu taxatut ci ñu noddu taxatut ñi lekk xam moom ñeneen a tax ñu nodd ko lekk moo tax suñu borom ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin kañ la jaamu yàlla di jeex di wàcc nit ki mooy bis bu gënee këndëng tànkee tàmbalee sedd guy duutu mën yëngal baaraami tànk yi jàpp yeel yi jàpp wuum yi jàpp teppax yi ñëw ca ndigg la di yéeg ba yàgg mu ne xaj ñu di ko gëmmal ba yàgg mu ne pat ñu gëmmal duutu xetti mukk ci àdduna xanaa yowmal bax kon bopp kuy tiit jot la am na ñoo xam ne ñaata nit ñoo fi jóge ci biir koor bi te fekk nañ bi muy tàmbali ñette na woon yàcc puusuñ ca paasuñu ca seen mbir leer na ci ñoom nañ waaye ñi ci doon góorgóorlu ci biir koor gi it def lañ man ci jëfe ndigal bàyyi tere it te jógee fi ci koor gi seen mbir leer na nañ moom la suñu borom di wax ne bala nit kee faatu sax mbiram dana ko leer fa kashafna anka xitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiid kooku faatoogul waaye su faatoo nag moom ca la rawate moom dara du ko ump ci mbiram ba mu faatoo ba yawmal qiyaama dara du ko fi ump ndax day gis mandarga yu wane ne dana baax yal nañu ci yàlla boole kon boobu ku doon nelaw na yeewu ku sàgganoon na wàññiku ndax kat gannaaw weeru koor réglé moo ci sës peese ku ne lu mu amal ñii danañ peese am lu na jëp nii nawet bi rek bu traite taxawee dootu traite amatul léegi da nga gis koo xam ne day defee ne moo daan ñépp ndax sëfam yu bari yu mu wàcce ndekete yoo gàncaxam dafa woyof toy ku peese lu tuuti wat ko gën koo baax bon fuuf kon bokk jot na kenn ku nekk xool lam nekk woon ci koor gi ku ne mën na ko xam ñu baax ñu dëgg day alxasanul basri yi naan
ab jullit day def lañ ko sant gunge ko tiit ak jàq ba xam yàlla nangu na wala déet ndax yàlla mooy nangu waaye nee na naafiq moom la muy def du jag ba noppi mu rafet njort ci ne léppay baax dégut mooy teg ko ci ndigal ci xelam la ko teg ak nu mu gën a jube ci moom rek al muminu yuxsinu wa yaxaaf wal munafiqu yusiu wa yamun moo tax soxna Aïcha radiallahu anha bi mu jàngee aayaat yooyu nekk allazina ba aksi wallazina yutuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun daf na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa ñi sàcc see ko tax a jóg wala ñi nga xam ne dañuy jël alal jàmbur di ko lekk jurul seen tey bakkan yonent bi ne ko déedéet mooy ñi woor weeru koor wi moom la ci jël bi yoon moo ñu woor weeru koor wi nañ ko mane dañ leen ko sante tënku ci sart yëpp ba weeru koor wi jeex ba dem benn xamuñu dina dellusi waat fekk leen fa am de xamuñu ba xam yàlla nangu na ko wala déet moo tax imaam Ali nee na fexe leen ba li ngeen di def na sell ba xel dem ci ne suñu borom mën na koo nangu ndax lii nga ci man te bañ a xënte woo rek kër ji kese ni ku ñu sax da koy léebu ne fukk di gas téeméer di suul pënd ba dana bari ku leen séen ne ñeede ña ngay liggéey waaye boo demee doo fekk dara doo fekk am pax kunu li qabuli al-amali ashadda ihtimaman minkum bil amal alam tasma'u ila qawli llahi azza wa jalla innama yataqabbalu llahu min almuttaqin ku nekk na fexe ba la muy def mu xam-xam ko teg te bañ caa seet lam tay am fa mu koy teg mooy fii lañ ko tegloo fii lay tàmbalee nii lañ koy defe mu yam fii jaanam wàcc waaye bu ci kenn wéy ci jaamu yàlla ak nu mu ko mën a gise cim xel mu rafetam ak njortam du rafet ak diwum koy def rek gis nga diw moomee yaa ngi moom du ngeen bokk bàmmeel bu ñu leen di suul bu ngeen bokkee bàmmeel bu ñu leen suul it kenn ku nekk ak i laajam su ëllëgee it kenn ku nekk bu ñu koy peeseel dañ koy tegal la ku ci nekk lam am lañ koy jox man amila salihan fa li nafsi sëñ bi mag bi firi na ko ci masque yi nee na lam googu masque gi féete ko suuf yat ga ne ca suuf laam gi ne ci kaw laam gi mooy waaj man amila salihan fa li nafsi ku def lu baax moo ko moom yomb naa xam lool buñ ko misaalatut ci ay war ay fasak yi war ay wata yi ku tabax ba teg ko sant bu ca génnee ci keroog jëfum ci baax la toog waaye nee na wa man asaa fa alayha amul masque ak suuf lépp ci kaw la fare mooy ku yor lu ñuy tere rek melut na mu war a mel kooku bu ko yéenewul nit ñi di ko gisit xel ma du sa jóg te saa bu séenee ku sol yenn mbubb yi xel mi ne tërëj kon moo ko yamal ka dem ba toog ca te xamul ne ñu ngi ko fi tegit waaye daa ko gën a jege loola fuuf ndax moo xam-xam fa nekk ba sëñ bu mag bi di jàngale wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid yàlla wax ci alquran kooku dañ ko ne kooku loolu lu mën a amee mu ne ko soo bokkee ak nit ab néeg di ca yoon ko fanaan ngeen bokk néeg bi daal kan ko bokkal génn nga gas ca digg néeg ba ñu di ko wax ab ruum denc fa lañ cay denc suulaat lalaat ca rambu jaan ga wala basang ga ka nga fa dëkkër bu ñëwee ba toog ca kaw it yaa ko gën a jege ndax yaa gën a xam-xam nekk yaa xam ne daraa nga tax kon boobu nañu gën a góorgóorlu fexe ba bañ di dàkk yàlla rek ci bu weeru koor wi ñëwee rek ku ne di ŋaati ñaq koy xëpp te wóor na ko ni moom yàlla taxut muy def jamono bu gaa yi di yeb ca wataya muy dem tóccu lay def du dem dara raam du dem waaye ki nga xam ne fës na yéenay dem ni ñëpp xam na ne fa mu jëm dara du fa doy léeg-léeg nga dégg kuñ ne
yow mi sa bagage bi liñ la ci waxoon dootoo ko fay da ngay fay lu gën a bari ndax xamuñu woon ni nii lay toll loolu nag wàññiwu dara ci ab tukki kañ la koy xam bis bu demee bay wàcce ña koy gàttandu si di fab di yóbbu ci kër kër lay xam ne yóbbaale bu bari ci ab tukki wàññiwul dara te foofee bokk yi kenn ku ne lam fa am da koy soxla kon bokk kon ko yàlla na waaye nañ ko dabi yañ ko doon def nañ ko seedeel suñu borom subhanahu wa taala te fexe mu gën a jëm kanam yeneen yi ñëw ci kanam it ñu fexe lu ñu rawoon ca koor ga ñu rabu ko ca loolee di ñëw yàlla nañu yàlla dafa dëgg topp te musul seytaane ki fakkam te fekkaloo na ko déwén ak i déwén ak i déwénaat te saa bu ñëw fekkuñu ci ak man ak taw te luñ ca def yàlla na ko suñu borom nangu te yàlla buñ ca gis suñu bopp yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin waaye nag ay